alarba bi ñu genn yam ak juroom ñetti fan ci wéru décembre atum 2021 la ñu tambalé sédelem carte d'identité yi ci réew mi wërngal cup askanu kër massar nord taxaw tém ngir jëli seeni carte ci seeni bureau de vote ci école bi di parcelle assigné unité 15 néméko nañu fa ak tékaral ndax té mbolo muñu fa fekk taxuko bari lool président commission bi di papa doudou kan li la xamlé alhamdoulillah rabbil alamin biñu yonné carte yépp dañu ko bolé unité 15 ak unité 14 mais unité 14 moy bureau moy mom lañ fofu lañ dal woté yalla dafa défa nak unité 15 annexe la donc ñu tambali ñu jox ñu carte yépp fofu lañ leen mélangé won carte unité 15 ak unité 14 ñu jox ñu bénéfice woné nak unité 15 mi ngi tambalé de 12 à de 13 à 21 unité 14 mi ngi tambalé de 1 à 12 donc ci jamono bobu lañ tambalé depuis le 8 commencé kenn ku nek di jël ses cartes ñu tassaro def nañ fa ñaari fan yo xamné machallah di 12000 cartes yi nga xamné yépp mom lañ ñu yëndé won ñu tambar ko tass ko li wara def de 1 à 12 ñu bér ko de 13 à 21 ñu bér ko mi paré len ko remettre à ce caisse yi ñu wone ne de 13 à de 1 à 12 unité 14 mu dess fofu de 13 à 21 unité 15 la ñu indi ko unité 15 waaw comme ñu bari 14 la daan voté to 14 mo upp bureau 14 il a plus de 14 bureaux donc fi fa na 9 la ñu am lolu motax affiche mo wara mëna gëna bari feulé ndax ñun 9 ñu am xeyna nit ñi 14 la ñu gëna min te fi annexé lolu motax fi xeyna bari gu nit mais quand même ñun depuis dimanche ba légui ñi ngi fi ci dimanche joxé nañ ay nit ñoo won nañ fi ñu jox leen donc leen di modon suñu jour repos di yalla dogal nak mardi bi ñu ñëw tay mardi machallah ñi ngi joxé ba tay bobu tay ñi ngi joxé donc ñun on se trouve que yalla dimbe nañu def nañ triage ci sax mais dess na tout rek ay réglage mais quand même ñi ngi joxé alhamdoulillah mi ngi avancer daal ban fa jugé itam wenen ambiance la ñu némé ko ci école bi di unité 14 ak école Boune naka nonu mbolo mu dajalé ay mak ak ndaw ba ci yenn ci ay magat soxna sidi ami badiane ak ndaw gox bi di alhaji malik fay dikkel nañu ci condition yi ñu fekk fi ba ñuy jël ci seeni carte metti na nak mom metti na dox ko bayyi sa keur li nga ko suma ba tay tek ko wala toga say do ñu wara ñew añ dem jangi lool tardement li lu gëna lool nak moy tane nak ñu def ko ci yoon rek parce que li mom jël temps la mon no fera 2 jours 3 jours nga ñew ram ba egg ñu ne sa carte d'identité nek fi jafé jafé yi ñu am moy des fois di nga gis ay pa yo xamné wala ay mère yo xamné ñew nañ fi ay 3ème âge lañ ñoñu man ci lima gis waruñu won rank ñu waru ñew rek ñu récupérer sen carte d'identité ñew xolal leen bu fi nekké ñu ne leen di fi jox leen su fi nekkul tamit ñu ne leen nekk fi wax leen yeen jéggo lañuy jaar pour jotaat yi ñu wara jot lool daal la fi yaakaar ne lañ fi jankonté ci ay yité bu dé nak jeune yi mom ci liggéeyul mën nga tok xaar sa carte d'identité mais concernant 3ème âge yi mom waruñu won rank wax dëgg ah ñi ngi def sen liggéey ni mu waré wayé ci lima gis moy gaay ñoo impatient quoi gaay ñoo mënul patienter ben temps bi da ngay gis am ku ñew legi non man da am ko fi xam xaar ma wo ko mu geneen ma 40 bi taf ma def dede lu du non ibrahima 6 dañ ko wara tek ci yoon ku nekk sa ram bu joté ñu jox la mais am na ci ñoo xamne dañu yaakamte dañu bëgg ñu taf tafé ko dem té ay sattu so non waaw ñu topalé ko ci ram bi ni ko ay sattu so donte na am na ñu nekk ci biir waaye population bi dafa bari bari parce que ñi fi voté ñu dëkk ci unité 14 bi kessé fi voté am nañu dëkk unité 15 ñu unité 13 ñu unité 12 fi lañuy voté légui nak buñu leen mayul ben temps ben liggéey bi mën na soxé quoi Modou Touré et comme que ñun ñëpp ñoo bok Sénégal mën nañu Modou Touré lepp tut quoi naam bu ñen ñi di gis ni mbir yaangi jaar yoon ta genn wall gi genen wall ga ñeneen ni gis nañ ni dafa am yefi yaama neex D'accord,
sama doom moy joy rek ma xam ne nek buma sacrifier dama ne damay sacrifier ba minuit pour jot ko s'il le faut par yalla def nak ñu ne ma indi ahmadou merci beaucoup d'accord merci beaucoup li am fi mom ya ñepp ci tek seen beut gis nga ci di dem legui dafa exi legui pour jox ko carte d'identité mu fek erreur ça veut dire que ne contrat bi existé wul lolou yow teng ci beut li ci top moy da nga gis situation fi nit ñangi taxaw depuis ce matin ku nek bëgg jël sa carte d'identité lé lég nga gis ko xam mu jox la sa carte d'identité nga dem pa hé lolou yénul ma xolal li pa ku ci mbolo mi ni taxawé ni on nañ xol benen système bu gëna facile ni gré ko carte d'identité bay xirote bay nga yo askan bi lolou ñu xatié Senegal men popular ken mo ngi ko xar ñaar ligi len bay joli askan bi ñu ngi ya quartier wala bok mëna tu len départementalisation wu keur massar nord indi njaxas njaxas yu bari ndax ñen ñi saytu nañ ni dañoo changer sen bureau de vote yobbu ko ci benen numéro da na voté bu yag waye dama ñëwaat ni pour changer sama département de bouki keur massar comme ko légui nek na département comme ni pikine nek won département légui ñom ñu génné ko ci pikine mu ber département bopam comme nak lolo taxaw ñu ñëw fi pour récupérer yenen carte d'identité yi nga xamné changer nañ département bi def ko département Keur Massar ñak jallé bu mom moy li rek moy ciona bi nga ñëw yendu bi rek mo do mëna jël sa carte d'identité do dal ma ci fay problème bi mais ak luma nañ ko ko né mo ak information bi téna jallo ñu jël ko ñëw jël sa carte d'identité sérieusement do am ben problème la population may wax ñu ñëpp tamit ko gogol tamit fexé dem jël sen carte d'identité comme ça ñu mëna voter bu lolu wesso lu moy yenn ñak deggo ñuy nemeku suñu di sédélé carte bi ak ñikoy jël ci lepp mi ngi jaar yoon té mi ngi am ci téwaayu représentant wu parti yi ak coalition yi wa aju nako parce que déjà ñun bi ñu joxé yépp ay représentant parti ñi ngi fi amna ñoo xamé indi leen ni seen récipicé wala ñoo ko bañu dënt ko wan na ci des représentant parti mi ñëwé dañu xor rek niñ koy doxalé bu fekké na jaar ñoom ñoom dinañ ko génn ci radio suusu yi wax ko wala bu fekk mi ngi jaar yoon ci bi ñoo bi dina ko gën ci wax ko bo ba tay nak mi ngi jaar yoon parce que képp ku fi ñew physiquement la lay wo nga ñew pour jël sa carte duñ fi jox kenn ko xamne ne sa carte in ñew la physiquement té indi wo tam carte ancien bi wala récipicé wala carte certificat de pet pour wana wana amon nga carte d'identité pour ñu jox la sa nouvelle carte donc ñun ci loolu lañuy basé bo ñu ko joxul duñ la ko mëna jox parce que ñing fi té amna ko ñu fi téwal muy sénat bi mo ñu fi téwal to koku momi du baye dara mu jall tant que amu représentation bu wor farlu wi ci askan wi farul nak len waralu ko ludul wajal élection locale yi ñu deugmal yamok ñaari fukki fan ak ñett ci wéru janvier atum 2022 biñu jëm amadou balde ci keur massar nord ngir audace tv